man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV. alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fas yéene nag alhamdulilah tey continuer li nga xam ne doon wax ci tasawuf ci kàllam bi nga xam ne mooy wolof. alhamdulilah yegg si woon nañ ci tariqa tijaniya wax en condensé Seydina Cheikh Ahmed Tijani ci jaar-jaaram. alhamdulilah ba yegg si ci fi nga xam ne alhamdulilah ci la noppaloo. waaye nag ala kulli alin alhamdulilah comme ni mu jotee tariqa bi alhamdulilah noonu aussi la jotee ñaari maqama yi nga xam ne alhamdulilah parce que ci Abu Shangun boobu ñu tudd léegi nga xam ne fa la ko yonent bi feeñu mu jot tariqa bi alhamdulilah ci jeexitalu junne at ak ñaar téeméer ak fukk ak ñett 1213 ci hégire bi alhamdulilah la fa jógee alhamdulilah pour ñëw nag fii nga xam ne mooy Fès pour installer wu nag définitivement alhamdulilah mu ngi fa yegg si àllarba benn fan ci weeru muharram alhamdulilah bañ ca tegee ñaari dimanche ca ñaareel ba mu nekk fukki fan ak ñaar ci weeru muharram ca la jot maqama bi ñuy wax alxatmiya. xatmiya nag mooy li nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko moo tëj mbir mi ca la noona bi feeñee xaatimul alhamdulilah wilaayati muhammadiya. alhamdulilah xatmu boobu nag ci bés boobu la ko jot di fukki fan ak benn ci wàllu bés waaye fukki guddi ak ñaar parce que ci fukkeelu guddi ga ak ñaar fukk ak benn nag alhamdulilah loolu secret bu rëy moo ci nekk c'est chiffre 11 yal nañu yàlla xamal boobu alhamdulilah fukk ak ñaar it parce que ñaar moom benn la ak ñaar rek moo lay jox ñett alhamdulilah bi nga xamee ne nag te weer woowu dem nañ ba weer wi fukki fan ak juróom-ñett des gi alhamdulilah weer woowu day dee weer wi nga xam ne alhamdulilah mooy weeru safar teru weeru safar nag ci fukki fan ya ak juróom-ñett kon jëlaat nañ fukki fan ak juróom-ñett ci safar jeexal fukki fan ak juróom-ñett ci muharram da ngay gis ne fukk ak juróom-ñett moo lay jox fanweer ak juróom-benn mu nekk fanweeri fan ak juróom-benn weer ak juróom-benn fan daal moo dox ci ñaari maqam yooyu foofu nag ci fukki fan ak juróom-ñett ci la jotaat li ñuy wax alxatmiya. alhamdulilah xatmiya nag waxoon nañ ko fi mooy li nga xam ne moo tëju ci biir xatmiya. alhamdulilah xatmiya nag nekk lu rëy loo xam ne alhamdulilah sufiyanke yi daanaka waxuñu ci ala kulli haal lu mooy dañ ko romb alhamdulilah waaye nag am na lu ci ki nga xam ne mooy ibnu baba al alawi wax ci muniyatul murid téereem boobu wax na daal ne gannaaw maqama bi nga xam ne alhamdulilah mooy risalatu alhamdulilah ak nubuwatu alhamdulilah c'est-à-dire la prophétie amul maqama bu féete kaw xatmiya loolu lu wér la alhamdulilah ci suñu xam-xam bu ndaw. waaye nag alhamdulilah dem nañ ba ci suñu sëriñ Seydi Mouhamed al Misri alhamdulilah nga xam ne mooy sëriñ ci suñu sëriñ Mawlana Cheikhul Khayri alhamdulilah moom it wax na ci waaye kële wax na ci maqama bi ne amul bu ko tiim waaye nag tuddul maqama bi en tant que tel alhamdulilah Seydi Mouhamed al Misri wax na ci maqama bi radiyallahu taala alhamdulilah li nga xam ne moom la maqama bi di ko def par rapport ak bëggeel gi mu am ci maqama bi. alhamdulilah buriitu bihi bil katmi lakin kasartu fahya jama bi kaza yaqulul katmi alhamdulilah wax na ba ne loolu mooy katmiya diggante mbëggeel gi mu am ak li muy def ci yaramam alhamdulilah kooku nag macha allah alhamdulilah cër bu rëy la am ci sabaay Seydi Mouhamed al Misri radiyallahu taala waaye nag bi nga xamee ne ñun du nag dañuy wax ci suñ sëriñ rek waaye nag àla kulli haal dañuy wax mbir yi ni mu tëddee nekk ngir yàlla parce que yëpp may yi yëpp bàyyi ma ko moom mbiru Cheikh Ibrahim la. may yi nag mu ngi jógee ci bàyyi di bëgg jëm ci góor yàlla yi alhamdulilah kon bàyyi moo wax loolu ci ñoom tout simplement ngeen dégg wax ji bi ñu yegsee ci Mawlana Cheikh ci ma baalu alhamdulilah wax na ci xatmiya wax boo xam ne alhamdulilah ci xam-xam bu néew bi ñu yàlla may alhamdulilah ci barke suñu sëriñ ca Ibrahima Diallo ak himma Mawlana Cheikh wax yooyu doy na waar alhamdulilah wax na ne al katmu xaatimatu taarufi mutlaqan aynul ama wa ala muluki fay tax xaatim bi nag mooy taaruf bi nga xam ne mu ne xatmiya bii kat tegtalul lu mooy taaruf bi nga xam ne tëjul dafa tëj taaruf bi nga xam ne xaatimatu taaruf bi nga xam ne
taaruf bi mu doon def katm bi mooy xaatim bi mu waxee mutlaq nag Thierno Ibrahima Diallo di ñu indilaat alhamdulilah yàlla fay ko mbaax mu ne jëñ na faydu bi jëñ boo xam ne alhamdulilah amatul fay xëy na sayrul abadiya la bàyyi waxoon demi nii duradul maani min dunati xamalin wala taani wa man zaaxaha ku mos loolu yu sirru sayrul abadiya dina la ñeel dox boo xam ne al abadiya du dox bay la yomi din wanaj min maarifati nga am xam-xamu yàlla boo xam ne min fay di mëdad yi mu ngi jógee ci suma tëbbut fay alhamdulilah Cheikh Ibrahim leeral na lan mooy sayrul leeral na ne aussi sayrul alhamdulilah fi laa yantaxi inna la laa yantaxi du jeex kon nañu wut sayru nañu wut yàlla mais nañ ko wut ngir yàlla alhamdulilah buñ ko wut ci ay bakkan rek bëgg a feeñ ñu ne diw sëriñ la est-ce que kii moom non loolu naan rien à voir avec yàlla laa yax fii waa nafsika bi wa yaxfiru maa duuna yàlla du dend ak lenn moom nangul loolu wax di wala sharika la sooy wut yàlla ngi moom da ngay nekk jaam rek soo nekkee jaam nag lu ne mën na la dikkal parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njaam la amee lépp ba yàlla tëj ne wa innahu la maqaam abdoulaye soo nekkee jaam rek alhamdulilah li nga bëgg yépp mën nga ko am waaye soo bëggee wut yàlla bëgg leneen alhamdulilah da ngay perte sa temps loola nag yàlla mën na dogal nga am ko waaye loolu du yàlla ndax lu dul yàlla rek du yàlla laysa kamislihi shay yàlla dara niru ko te doo ko dendale ak dara alhamdulilah kon yàlla rek moom mooy yàlla alhamdulilah alors léegi nag Seydina Cheikh jot na nag ñaari maqamat yi alhamdulilah ba nga xam ne nag la yàlla dogal na alhamdulilah dund na juróom-ñetti fukki at ci junney at ak ñaar téeméer ak fanweer alhamdulilah ci la ko macha allah mbir mi dikkal comme dund na fanweeri at ak ñeent daal ci tarixam fekkante na ak Cheikh Omar al Foutiyou radiyallahu taala anhu alhamdulilah suufi bu mag boobu xutbu bu mag boobu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane dégg nañ bàyyi di wax loolu radiyallahu taala anhu dund nag moom fukk parce que Cheikh Seydi Omar al Foutiyou radiyallahu taala anhu mu ngi gën a àddina junne at ak ñaar téeméer ak fukk ak ñett kon fekkante na ak Cheikh Tidiane alhamdulilah fukki at ak juróom ñaar parce que gannaaw maqama bi mu jot ko fukki at ak ñett la déparé foofu jot maqama bi ci junne at ak ñaar téeméer ak fukk ak ñeent alhamdulilah at moomu fukk ak ñett jëm fukk ak ñett la Cheikh Omar al Foutiyou gën a àddina bi mu jotee 4 mai la Abdou Karim Siman alhamdulilah xutbu bu mag boobu ci Médine alhamdulilah ci la génn àddina alhamdulilah loolu nag ay tegtal la alhamdulilah Cheikh al Hindi moom ci fukkeelu fan bi ci aj la génn àddina waaye kii nag moom alhamdulilah ci jour bi mu jotee 4 mai bi rek ci junne ak ñaar téeméer ak fukki ak ñeent ci fukk ak juróom-ñett ci bésu ci weeru safar ci la Abdou Karim Siman génn àddina alhamdulilah mission bi mat na léegi doon bi taxaw na tout est complet mais damay wax souvent ma ne wër yi nga xam ne Seydina Cheikh wër na ko sëriñ si yëpp wutuloon dooleeku ci ñoom soo seetloo nga jàng siira bi alhamdulilah nga jàng mbir mi taarix bi bu baax alhamdulilah ci ngay xamee ne moom waruloon ñooñu pour dooleeku ci ñoom parce que wax naa ne soo xamee li xew baytul maqdis bi yonent bi rañaan jiite fa mbooleem yonent yi di nga xam lan moo sax Seydina Cheikh duñ wër wëlu yàlla yi yëpp parce que ñoom kenn mënu ko dolli mooy xaatim lawliyaa mooy tëbb bi encore mooy mu wit bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mooy xaatim lawliyaa moo doon tëbb ñëpp aussi wala yonent yi yëpp donc loolu la même système boobu moo ñëwaat ci Seydina Cheikh donc nitu yàlla yi noonu la dañuy war a la gën a bëri alors ngir feeñal loolu alors Cheikh Tidiane nag bi nga xamee ne mu ngi génn àddina alhamdulilah bésam yu mujj wax na ak ñi nga xam ne ci njiitu alim tamasi ne ñu jaaxle alhamdulilah parce que defe woon nañ ne day dund daay man kullu nafsin sa'iqatun mënoo dund daay man c'est pas possible loo baax rek bés dina ñëw nga jëkk yàlla koo mën a doon foo mën a ne dee dina la fekk ay na ma sax yédul mawt yàlla ko wax foo nekk rek dee dina la fekk foofu alhamdulilah mu wax ak ñoom mu jaaxle mu ne leen bu leen jaaxle ñëw na ci ifadatul ahmadiyya te alhamdulilah ci waxu alhamdulilah Seydi Taïb Safiani wax bi mu leen waxoon ne faydo nga ñëw waaw kon faydu Seydina Cheikh radiyallahu taala moo ko annoncé waaye nag ñu bëri woote woo nañ ko fii mën nañ ci lim ñi nga xam ne ñoo ñu gën a jege alhamdulilah Cheikh Mouhamad al Hafiz Seydi Hafiz al-Shanqiti woote woon na ko alhamdulilah Seydi Abdoulaye Waladul Hajj woote woon na ko radiyallahu anhu waaye nag moom ñoom ci seen bopp kenn ku nekk kee gis na ne li ko wër yëpp lu xonq la ay mbokkam lañ te fayda bi xabaa'ila shataa yi la waxoon xeet yu wuti donc mu génn ci moo tax dina la dikkal alhamdulilah xaal boo xam ne alhamdulilah cet état spirituel su demee ba nga dellu ci sax wi rek di nga xam ne mbir mi nekkuloon yow wala yàlla dimbale la ci xaatif rabbani kàddu yàlla leeralal la alhamdulilah nii nag la ñëwee ci wax Abdoulaye wala xaasi nga xam ne wayjur la ci Seydi Mouhamed al Misri radiyallahu taala anhu alhamdulilah góor gu mag boobu
woote woo ko yàlla dimbale ko ci mbaaxam mu ñaan yàlla won ko mu topp itinéraire bi alhamdulilah ba yegg si ci xisa bu gaaw jëflante ak kër Hadj Abdoulaye Niass gannaaw bi mu waree kër yu bëri wax Hadj Abdoulaye tudd na ko faydu Hadj Abdoulaye mel ni ku xamul radiyallahu ne ko lan mooy faydu fekk xam na lépp alhamdulilah moom mooy wayjuru Cheikh Ibrahim Niass alhamdulilah kon mag boobu nga xam ne indil nañ ñu koo xam ne mooy li Baye di wax rek kuy dendale sa baay ak sama baay indil ñu lu sa baay wane indil wan ñu lu sa baay indi lu mel ni li Hadj Abdoulaye indi maanaam lu mel ni ñun rek saa yibul fayda tijaniyya alhamdulilah léegi nag kon dañuy wax ne ñun Cheikh Ibrahim barab bi mu nga xam ne ci la évolué la alhamdulilah laa xaraw mënul ñàkk mel ni suñu yemoon foofu yëpp rek sans pour autant ñu jàll ci may yi nga xam ne yàlla may na ko ak tànn bi ko yàlla tànn Hadj Abdoulaye c'est un grand érudit doomam yi yëpp ci moom lañ jàngee te Hadj Abdoulaye lépp lu mu jur waliyu la alhamdulilah loolu amuñ ci sikki sàkka waaye nag yàlla alhamdulilah cër yi moo ko moom zalika fadlullah ci man yashaa wallahu fadlul azim yàlla ngëneelam moo koy jox ku ko neex mais Hadj Abdoulaye jurul ku ndaw alhamdulilah loolu moo tegtal li mu nekk way jur Cheikh Ibrahim mu baagante ci diggante ñaari Abdoulaye wala du Hadj Abdoulaye Niass way juram donc kee nekk way jur boo xam ne ru jëflante nag moom kii nekk way juru maanaam nekkat way juru ru encore parce que ci baayam Hadj Abdoulaye Niass radiyallahu taala ci jëlee tariqa tijaan mësta sàkku leneen ci beneen kër ak lu mu mën a doon lu mooy ci baayam Hadj Abdoulaye Niass ba li ko dikkal ko 1930 alhamdulilah ca guddi ga bésu gàmmu bi nga xamee ne xibaar bi ñëw na ne Abdoulaye wala du Hadj génn na àddina bàyyi nag ca la waxee wax ju rëy ji mu ne képp koo xam ne su daje woon ak Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala am na laaj yu mu koy laaj na ma ko laaj Cheikh Tidiane laa ilaaha illallaah lii mooy faydu Tijaaniya lii mooy wane ne kii mu ngi waxee làmmiñu kële alhamdulilah faydu bi nag tàkk indi lu nekk waaye nag yàlla faalu li ma yuri yàlla bu ko soob mu def yàlla soob na faydu bi feeñ ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass defe naa jamono ji mu toll amatuñ ci benn xel ñaar jamono joo xam ne nag la feeñ ñëpp dañ mar wala yi amatuñ luñ joxe tombé crise économique des années 29-30 alhamdulilah kon xat-xat bi Cheikh Tidiane yi waxoon ca bayit ba ifadatul ahmadi feeñ na fii alhamdulilah xat-xat boobu feeñ na ci bi bàyyi di woote woo faydu bi nga xamee ne nag mbir yi dellu na ci sedd mu dellu néegam kenn ci yaayam maanaam ci soxna góor gi ñëw fekk ko mu toog alhamdulilah ci li mag ñi nettali ne ko waxoon nga ne ku bëggoon ku nim si woon gis Cheikh Tidiane am lu mu ko laaj na ma ko laaj tey mu ne waaw ba mu koy wax ka ko doon wax nekkatu fa léegi alhamdulilah loolu mooy wane ne macha allah nit yàlla yi dañu transcender tout le temps ala kulli yàlla donc bàyyi nekk góor goo xam ne góor bu màgg a màgg la kenn mënul jeexal ci moom dangay wax a wax ba bugg a dee keneen ñëw géej la boo xam ne alhamdulilah amul tefes comme ni mu waxee faydu teen boo xam ne du mecc waxambaane boo xam ne am na kattan bu rëy du sonn ci roon baag boo xam ne du dagg mbalka mi muy sotti du fees ba illaa yawmi diin moo lii ku xam lan la moo jaar lii lan la lii mooy loo xam ne rek kenn xamul lan la yàlla rek moo ko xam alhamdulilah Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala ba mu wootee nag ñu bëri ñëw nañ ci moom suñu mbokki surafaa yi d'abord ci bokkam yi parce que Cheikh Serigne Mbaye radiyallahu taala góor bu màgg xam nga ne mook Baye ñoo bokk wayjur alhamdulilah alaaji Mor Zeynab alhamdulilah góor bu mag borom xam-xam boo xam ne li Baye wax na ci moom radiyallahu taala doy na tegtal ku nekk bëgg na alhamdulilah tegtal boobu moom ñii nga xam ne bokk na yëpp moom Baye ak ñeneen ñëw nañ jàpp ci moom soo gisee moo tudd ñaar ñi kàngam yam yoo xam ne alhamdulilah doy nañ tegtal ne waa ji am na lu mu yore waaye nag ñàkk ki ñaan loolu macha allah parce que néew na fu may dikkalee nit alhamdulilah ay mbokkam nangul waaye ñii doomu Hadj Abdoulaye lañ comme moom ay wëlu yàlla yu mag lañ ay xutbu ay axtaab comme moom waaye nag alhamdulilah gis nañ ne am na cër bu yàlla def ci kii boo xam ne cër boo xam ne amuñu ko loolu la yàlla dogal nangu mayu yàlla yi daf lay noppal dong soo nangoo li yàlla may sa morom alhamdulilah da nga nelaw doo sonn ci ñaan yi sonn yi coono yooyu yëpp si xol dafay denc ci yow pourquoi parce que nangul nga yàlla ay may te nag nanguloo yemoo ci nangul yàlla waaye yàlla nga nangulee ci jaamam li mu ko may weddi mayu yàlla ci nit yàlla nga weddi mooy jàpp ne yàlla xëy na waru ko may wala yàlla xamut lii Thierno Ibrahima Diallo di wax yàlla fay ko mbaax mu ne suñu sëriñ day wax mu ne kii weddi may ci yàlla dafay mel ni yow da nga dem ba fi yàlla def cër yi nga tiim ko ne sàmba lii lañ ko may demba lii lañ ko may kenn ku ne nga xam cër bi ko yàlla may xam sa cër yow ba xam ne yaa sut kooku waaw su fekkee mënoo loolu yàlla mën na maye lu ne lu la ump yow parce que yàlla jeexalul dara alhamdulilah lépp a ngi ne gàññ fa moom ala kulli yàlla donc faydu bi alhamdulilah départ noonu guddi googu nag continué nag di yokk ba gàddaay gi ñëw gàddaay googu nag alhamdulilah ñu ngi ko doon wax ci kàllaama tubaab ma ne foo fekk tàqale ko ci ñooñ yàlla pour liggéey bi yaatu rek lay andi nekkul lu bon
parce que ba muy wax axrajoo min makkaani duuna zanbin xayra ani ubitaha bi yéen xam nga génnee nañ ma min makkaani la wax sama kër parce que Hajj Abdoulaye way juróom la waaye ña nga xam ne jàpp nañ ne ñoo def loolu kenn ci ñoom defu ko yàlla moo def mbir mi moo ko sabab pour tàqale ko am liggéey bi àla kulli yàlla mën a continuer liggéey bi mën a yaatu moo tax nag bu ñëwee ba Medine te ñoom alhamdulilah mënuñu dëkk di nekk ci kiliftaande maanaam ñu yëlif lañ parce que ñoom ay xalifa yàlla alhamdulilah faw mu nekk foo xam ne dafay yaatu ci moom ensuite ku ñëw fekk ko fa ba pare mu yëlif ñëpp loolu mooy loi bi àla kulli yàlla loolu rek moo taxoon waaye génnee bi du kenn moo ko génnee yàlla moo ko sababee noonu loolu tastit boobu ñuy wax tàqale ko nag am na ci zahir am na ci baatin yan nañu yàlla xamal baatin parce que tastit ba ca baatin mooy waral moom mu am fu mu sotti mooy waral moom liggéey bi dëgg-dëgg alhamdulilah la commencé martaba bi nga xam ne mooy dékku mbir yi war a taxaw te lii alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tàqale ko ak Quraysh di ñëw Médine pour liggéey bi yaatu la woon Quraysh dañ ko embargo alhamdulilah ñu defee ne mbir mi ñoom ñoo ko def mais yàlla moo ko dogalee noonu yàlla rek moo fi nekk la hawla wala quwwata illa billah inna al quwwata lillahi jamian alhamdulilah al amru kulluhu lillah ndogal yi yëpp ci yàlla lay jógee jàmm bi su xamee loolu rek noppalu na alhamdulilah du fi nekk di sikki nit ñi di mere nit ñi lu nekk mu ci dugg xolam di xat ba pare du mën a fàggu yàlla du mën a parce que yàlla xol bi yàlla rek boo ci nekk loolu sufiyanke yëpp xam ne soo ci dugalee leneen lu dul yàlla yàlla génn bàyyee la loola yow nag nga jàpp ne yaa ngeeg yàlla fekk dara nekkatu fa la nga jàpp leneen lu dul yàlla moo nekk sa xol donc loolu moo tax nangu ndogal yàlla noppal na jàmm ala kulli yàlla yal nañu yàlla may nga xam ne ñu nangu boole may bu yàlla def ci ay jàmm incha allah te bàyyi wax na mu ne wedd mayu nitu yàlla mbugal bi njëkk moom mooy ñu xañ la may gi parce que soo weddee may gi doo am yitte pour wuti ko alors loolu alhamdulilah mbugal bu métti la ala kulli yàlla que Dieu nous en garde donc nii la faydu bi commencé ba bàyyi ñëw alhamdulilah Cheikh Tidiane radiyallahu taala tashdid boobu am na ba mu taxale ko alhamdulilah ci indépendance yi liñ wax waaye ci sabab bi xam ngeen fi siira bi jaar ba ñëw taxaw fees mbir mi mën a yaatu mën a liggéey mbir yi toujours noonu lay demee waaye du lu nit di sabab yàlla nag muy indi nit ñi rek mel ni ay xuloo mel ni am na lu mer yàlla moo koy defee noonu muur ko pour quand même ki nga xam ne moo war a yenu mbir mi alhamdulilah mën a départ taqale ko am pour mbir mi dëgg-dëgg mën a feeñ donc lii rek la mu ko doon foofu waaye bàyyi kenn génnewu ko macha allah ñun loolu am ci sikki sakk yàlla moo ko sababee noonu pour liggéey bi mën a yaatu mën a commencé alhamdulilah gars yi ñëw nag ba 1937 ci la commencé génn alhamdulilah année boobu nag ci la Seydou Amadou Misri alhamdulilah ñëw ci Chara ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne moo tax damay wax souvent ma ne ñuy wax ci salaf saalih ñun am nañ salaf ci ñun suñu mag ñi nga xam ne ñoo sës ci bàyyi jàng bàyyi indil ñu njàngale bàyyi ñooy suñuy ancêtres yoo xam ne parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kaw waaye am na biir gi nag su demee ba fa muy fës ndono lu mag li feeñ ña dend ak ñoom ñun ñooy suñu salaf saalih weddiwuñ ñeneen nag waaye àla kulli haalin weddiwuñ waxe keneen waaye àla kulli haalin ñun it dañuy wax li nga xam ne macha allah moom mooy li nga xam ne mooy li nekk wér ci suñu xol aussi alhamdulilah fayda bi dem kàngam yi ñëw alhamdulilah fatu yu bëri yi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu promettre na ko wax ko alhamdulilah yegg si na ci Cheikh Ibrahim feeñ na ci loxoom tey amatul sikki sàkk ne bàyyi mooy saay bu fayda Tidiane waaye nag fayda boobu suñu jëlee approche pour leeral tuuti ci lan mooy faydu il faut que ñu dem ca départ ba ca njëlbeen parce que faydu bi dafa feeñ ci bàyyi loolu la ñuy wax bàyyi mooy saayib bi moo ko feeñee mooy borom faydu bi waaye nag bàyyi mi nga xam ne wax na ne bi tay ba jettuka illaahi taiban wa qaadiban wa qaadian wa aiba bi munzili mubaarakin tunzilu ni kon wàcc waay amoon na feneen benn ñaareel bu mooy bàyyi ba muy wax di waxee ci làmmeñu xadra bi dafa wax bi kanziyatin aw kuntu qablu taarufi taarak min sasin ma kana sakin bi zaaka bada tastutu min nahwi sa ulixtuhu min zaaka zaman ila huna jokk naa jamono yooyu ba léegi alors kon bàyyi moomu alhamdulilah du ki nga doon gis Médine kooku nag mooy ki nga xam ne moo symbolisé Cheikh Ibrahim waaye Cheikh Ibrahim maqama la boo xam ne yàlla rek moo xam fu mu commencé wala fu mu kon saayib bi kay waxee ca maqama bële wa zalika Ibrahim yahwa Muhammada wa amru wujudal kawnu xayru muwaqay nekkoon ne Ibrahima bëgg yonent bi boobu kawnu bi moo ci sujud dara Ibrahima boobu alhamdulilah rabbil mooy saayibul fayda ci jami te suñ delloo sax ci jàngalee tuuti techniquement ci toppaat laa bëgg a wax jàngaluñ kenn dama yàlla baal waaye toppaat wax ji nga xam ne alhamdulilah waxoon nañ ko ci maqama diin maqama bu nekk am na lixsaan alhamdulilah lislaam ci maqama am na lixsaanu lislaam te faydu bi lixsaan lay feejee mooy lixsaan liimaan am na lixsaanu liimaan
lixsaan am na lixsaanu lixsaan nga jël ñetti lixsaan yi ci ngay xamee ne nag lixsaan ci boppam en tant que maqam fi mu jógee dafa sori te alhamdulilah dafa lixsaan nekk lan moo fa wàcc en réalité wala lan mooy lixsaan en réalité an taabudullah ka annaka taraa li yonent bi jaamul yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis in lam takun taraahu annahu ya soo ko gisul yàlla mu ngi lay gis mu ne lii mooy lixsaan noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale noonu la ko indee kon kañ fa ngay gisee yàlla yegg ci yàlla fi ngay obtenir ce qu'on appelle cette fusion bi nga xam ne yaa ngi ko doon wut ci tasawuf parce que wax naa ne murid bi nga xamee ne jël na yoon pour daje ji ak bakkan bu sell bi wala bakkan bu mat bi nafs kaamilatu boobu alhamdulilah mënatoo ko wax murid simple mooy aarif bi nga xamee ne waliyu bi nga xamee ne nekk na aarif billaay mënatoo ko wax waliyu simple waliyu aarif lay nekk kon murid bi nga xamee ne jël na yoon la nécessité il devient un salik parce qu'il est un itinérant maintenant salik boobu nag mooy kiy jël yoon ba am ce qu'on appelle la fusion moo tax bàyyi ne ñaar ñi amuñ ci mën cër salik bi nga xam ne jël na yoon weddi jaxasoo ak pays yàlla bi ak ki nga xam ne jaxasoo ak pays yàlla bi weddi dox ci yàlla il baqi ala alima wa xafala weddi nañ baqaa toog dox seen sayru ne dox ci yàlla moom mu ne ñaar ñi amuñ ci mën cër alors donc salik bi nga xam ne jël na yoon l'importance de ça de cet itinéraire en tant qu'itinérant c'est pour aller obtenir la vision ce qu'on appelle l'extinction alhamdulillah dans la hadra de Dieu la submersion c'est-à-dire jeex tàkk ci yàlla alhamdulillah qui correspond à la mushahada c'est-à-dire au liman de l'ihsan et à partir de là maintenant nga waaxu pour ami ce qu'on appelle l'ihsanu l'ihsan qui est la ma'rifatu billah kon gis nga mbir mi fi mu jógee dafa sori faydu bi fi mu jógee dafa sori mais soo koy expliquer da ngay ñëw ci bàyyi rek ne bàyyi mooy saay bu fayda waaye nag foo nga xam waa ji lim taxawee ma ñëw ci beneen approche Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu xatmu la waaye ban xatmu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaatimul nubu l'anbiya Cheikh Tidiane xaatimul wilayati wala xaatimul nubu rasul sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane xaatimul wilayati Cheikh Ibrahim nag su nekkee xatmu ñaar ñooñu day nekk xaatimul xatmayni donc lii mooy xatmu bi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiyallahu taala taxaw kon kañ la nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko fekk ci Cheikh Ibrahim la nekk ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu da nga ko fekk ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu te la fa nekkoon mooy diina ju sell la nekk fee mooy tariqa dox jëm ci yàlla nga yegsee ci yàlla ci bàyyi war a dëkkmal nag pour jëm maarifatu billah donc Cheikh Ibrahim daal bi nga ko amee nga am ñaar ñi yëpp dafa may fàttali waxoon naa ko ci kàllaama nasaraan bi suñu sëriñ ca Ibrahima Diallo di wax alhamdulilah di wax bu rëy rëy bu gàtt nii ci wax mais bu solo lu rëy alhamdulilah ñun nga ndaw nañ yàlla xamul lu ñu wax bi waaye nag am na yëg-yëg buñ ci am aussi àlla ko leele mu ne ñëw na ci Baye bés di ko ziyaara rek toog ci ron Baye xelaat nag li daje rek ba mu toog foofu mu ne waaye ana Baye alhamdulilah loolu màgg na wax boobu macha allah yal na ko yàlla sàmm yàlla guddal ay fanam barke njabootam ci seen maanaam defal ko wala muqaddam Mawlana Cheikh defal ko seen sëriñ Mawlana Cheikh defal ko muqaddam Baye yëpp yow seen di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tijaan yëpp jullit yëpp jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc nga gis ne alhamdulilah faydu bi nag alhamdulilah commencé na mbir mi commencé yaatu ba nekk d'une façon internationale moom lay wax ne soo gisee may wax ñaare ci nasaraan mooy pour ñenn ñi nga xam ne dégguñ olof quand même mën a comprendre mën a mos ñoom it ci wax bi nga xam ne ñu ngi koy wax te ngir yàlla rek la tax alhamdulilah léegi nag bi nga yegsee ci bàyyi alhamdulilah yegsi nga ci saybul fayda waaye nag yegsi nga foo xam ne ala kulli halin jeexu waay la parce que bi ngay jeex ba yegsi ci bàyyi foofu mooy mujjantalu jeex ñi waaye foofu mooy tàmbali bàyyi nga jóg pour jëm ci des bi nga xam ne amatul kem kon bàyyi nag mooy jeexuwaay yi jeexuwaay yi jeexintalu jeexuwaay yi ngeen dégg waaye mooy njël benn desukaay yi waaye nag di njël benn di fin wu di milieu wu desukaay lépp bàyyi la alhamdulilah ana nafs wala faq ma raaytaha taraani fa inni kullan min rabbi kon lépp Cheikh Ibrahim la Niass radiyallahu taala waaye nag la ma waxoon rek lay waxaat su fekkee xam nga ne maqama bii di diina am na lislaamu lislaam am na liimaanu lislaam am lixsaanu lislaam kii di liimaan am na lislaamu liimaan am liimaanu liimaan am lixsaanu liimaan forcément lixsaan nga koy taxawee dafay am lislaamu lislaam am lislaamu lixsaan la bëgg a wax liimaanu lixsaan ak lixsaanu lixsaan donc les mêmes marahil yi nga xam ne ñoom ñoo permettroon maqamat yee di évoluer ñoom moom aussi dafay am ay biram yoo xam ne alhamdulilah la waxoon ci yonent bi indi ko jamono ak antisoonu yow yaay daje mi nga xam ne yaay mbir yi ko composé su boobaa nag alhamdulilah loo waxati bàyyi la parce que mooy jamono bi nga xam ne lañ waxoon ci yonent ay antisoonu moo composé la ngeen dégg wax bi alhamdulilah donc daal biñ dajee bàyyi lañ daj yëpp ala kulli haal waaye nag ngeen xam ne mbir mi du jeex rek
te jeex gi sax alhamdulilah damay wax souvent ne yegg ci yàlla bi ñuy wax en réalité c'est quoi en réalité c'est quoi yow ba nga fi nekkee jàpp ne dara nekk fi lu mooy yàlla kon yegg bi lan la soo jógee bàyyi nga ko ginnaaw mooy sa ndeyjoor mooy sa jamono kon jox dem ci yàlla bi lan la yegg bi lan la te ki nga xam ne xam na ne yegg na ci yàlla ba mën ko prouver kooku moo yegg ci yàlla en réalité waaye su dul loolu lépp yegg na ci yàlla bàyyi moo wax loolu parce que dara mënul génn jëm yàlla kon yegg bi dafa war a wér taalibe bi war na xam ne yegg na ci yàlla muy lum dund lum am xam ne lii kat alhamdulilah jaar na ci jaaruwaay yi mu war a jaar ba am fatu boobu ubbeeku boobu nga xam ne alhamdulilah wax nañ ko Cheikh Tidiane digoon na ko ne mooy baabul li maarifati wala sa yàlla maarifa fatu boobu nag soo ko amee lu rëy a rëy la waaye bàyyi mu ne doyut de acca ca kanam rek wax na fee ne matlabakum amaamakum ilal amam càkkute fi yépp ñu ngi ca kanam ca kanam ca kanam waaye bàyyi moo fi ne rek moo ñu dimbali wax na fee ne afaada ilayhi minhu haqqan wa innahu la afaada li xayri fi yi bàyyi afaada ilayhi minhu haqqan mu ne moom mandi na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne ba mu siggee dara desatu fa li muy tegtal mooy ku mandee ci yaa ngi mandee ci Cheikh Ibrahim parce que soo xoolee ndonoom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne la doon mbóot ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam alhamdulilah dëgg-dëgg foofu la doon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon kañ kooku non seulement mandi na fa waaye sax mooy ki nga xam ne mooy nàndale moo tax mu sañ a wax waqad alatu taala ne kuntu bëgg naa ko ba nekk ko waxam ne wasdo bi bilaa yul fa bi wasde jox kook soppe yàlla boobu kenn du ko am lu may nga jox kook man alhamdulilah ba mu waxee fële ci kaw wusulu jami maa si kii na bi abdiya te xaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya wa jaw bi fayaafin fi lmaarifi lam turam fatqaturu laqtaabu andal kisaawiya bi fadli ilahi nas jalla jalaluhu wa hubbu rasulillah taha nabi alafta yawena ni ni laa yubini suwa askarin wala fi la alim muxatiya kon bañ Cheikh Ibrahima Niass wóorul yal nañu yàlla dimbale ñu bëgg ko mu ne faqad alima al aqwaam min ñi xadimu mag ñi xam nañ ne may xadim fa wasma bi bila bil fa bi wasliya wa in kutoti saadatun fa in lam yashqa yawman wa raani waqati donc wax ji waxu Cheikh Ibrahima la di wax boo xam ne bu rëy la lii rek doy na gàmmu usul boobu ku ci doon gàmmu tey alhamdulilah du jeex ba ila yawmi din la faydu bi commencé di yaatu di ubbeeku di yaatu ba tey àddina yépp ñu ngi ci faydu bi ay nangami million xam nga li ñuy wax ne ëpp na 300 million liggéey boobu doy na waar waaye loolu mooy bàyyi ëpp na loolu bàyyi kenn xamul lu mu doon incha allah faydu bi dootul taxaw ba illa yawmi din day takk di gën a dem ca kanam ñu ngi ñaan yàlla mu may ñu dund ci dee ci suñuy doon dund ci dee ci baraw ñu di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du ñu dañ mukk di ñaanal suñu sëriñ yi nga xam ne ñoo ñu dimbale ñu am lii waaye nag yemul foofu mu waxaat ne moom ba wax na wax ju rëy fa qultu laa ilaha illallah wa muhammadun rasulullah wa faada min ni siruhu fala ahad yaxsuduni maa wala sama man dama wax yàlla kenn la rek yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndawam la mu waxaat fa faada min ni bële ci man siruhu wootu laa ilaha illallah ba nga xam ne kenn du ñëw ci man lu mooy nga jaxasoo ak nga am sa càkkutéef ci laa ilaha illallah donc loolu fa qultu laa ilaha illallah muhammadu rasulillah fa faada min ni siruhu fala ahad yaxsuduni maa wala sama mu waxaat feneen ne fa qultu laa ilaha illallah wa muhammadu rasulillah wa qaala al kufar wal majus wal umara déggal umara ndekki buur yi sax ñu ngi toppaat wax boobu faltabati ñu foos am na moyen compte loolu mu ngi ko waxee woon ca biti alhamdulilahi rabbil alamin Mawlana Cheikh Ibrahim daal kenn mënul wax ba jeexal ko da ngay wax rek ba sonn nga dem keneen ñëw wax a wax ba sonn ay des di nekk géej koo xam ne kenn xamul fu mu yem alhamdulilahi donc ñu am cër ci bàyyi nañ nekk taalibe nañu dund nekk ay taalibe àla kulli haal bàyyi woote yi ak sos yi du dara sos yi yëpp woote la du dara lu mooy ma cheikhatu rek alhamdulilah li Mawlana Cheikh di wax maanaam bëgg nekk dara waaye soo bëggul lu ma yàlla itteewoo lu ma yàlla noppalu nga foo tëdd nelaw te sa càkkutéef di nga ko am parce que yàlla moo la tax a jóg te yàlla du jeex conditions yi suñuy daje rek yàlla dikk na alhamdulilah loolu nag mooy nekk jaawab yàlla xaqiqatan nga xam ne dem nañ ba gis maqaama njaam boobu ci kim feeñ alhamdulilah kooku jaam rek lay woote donc ñu sant yàlla topp suñuy sëriñ liggéeyal leen bëgg leen parce que bëgg nitu yàlla mooy bëgg yàlla kenn du topp sëriñ bëgg ko dëggu di ko liggéeyal te amoon sa càkkute bàyyi na ne nil hum wasifun bi qadri sidqin kullu muridin wa bi qadri donc képp koo xam ne mu ngi ci bismillah askuru murida alhamdulilah may leen nga dolli leen bi qadri sidqin ci seen degré bëgg kullu muridin wa bi qadri donc ni nga bëggee ak ni nga dëggoo loolu mooy condition yi nga am cër donc loolu yow toppal loolu rek topp sa sëriñ jarul nekk fii di wut yeneen di càkku yeneen wala di dugg te encore mbir mi du ay woote ça mag ñi on ne cesse pas de le dire à partir de Cheikh Ibrahim woote jeex na amatul alhamdulilah loolu na ko ñëpp xam moo tax koo déggaat gannaaw bàyyi
mu wax ci làmmiñam ne may nangam xamal ne romb na mbir yi bu yàgg parce que fi amatul woote soo ñëwee ba ci saahibul maqam war a nekk ci kepparam mais dafa rafetul sax nit ci kanam sangam muy woote woo dara li nga mën a feeñal rek mooy al ubudiyatu ak njaam lii moo tax woote amatul alhamdulilahi rabbil alamin moom lay Cerno Ibrahima di wax souvent buy wax ci xibaar Maulana Cheikh mu ne Maulana Cheikh daal liñ gis ci moom alhamdulilah doy nañu ci topp Cheikh Ibrahima radiyallahu taala léeg-léeg sax ñu dégg lii nag yàlla baal ma su dee waru ma ko wax léeg-léeg sax ñu dégg ñenn ñi alhamdulilah di wax ci Maulana Cheikh woote Cheikh kenn mënul génnee ci kàddu fu mu mës a taxaw ne may nangam ci wax ak bind donc nañu bàyyi ki ñuy wooteel moom wootewul Maulana Cheikh jaamu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala mooy bay toolu bàyyi moom mu ngi taxaw tànkam temm ci liggéeyal Cheikh Ibrahima liggéeyal njabootu Cheikh Ibrahima bi nga xam ne ñooy ay sëriñam alhamdulilah loolu la àndee woon ak sëriñam Seydi Mouhamed al Misri radiyallahu taala ba léegi ñoom ci loolu lañ nekk moom ak i magam alhamdulilah récemment kii noppalu Mouhamadul Xayri alhamdulilah radiyallahu taala yàlla fay ko mbaax dëkkal ko fi ma dal siddiqina ne malikil muqtadir ak seen mag ñoom ñëpp Seydi Mouhamed Yaxya yàlla yokk fanam radiyallahu taala alhamdulilah wéral ay cëram alhamdulilah ak seen i rakk ak xil xayri ak jamaa bi yëpp loolu rek ci lañ nekk Cheikh daal mooy ki nga xam ne alhamdulilah képp ku ko topp nga Cheikh Ibrahima xaqiqatan képp ku ko topp alhamdulilah teg nga sa tànk fi Cheikh Ibrahima tegoon ay tànkam alhamdulilah rabbil alamin moom nag amul lu mooy bàyyi xamul lu mooy bàyyi dundul lu mooy bàyyi mooy li ñuy wax ci Cerno Ibrahima amul lu mooy Cheikh xamul lu mooy Cheikh dundul lu mooy Cheikh ñu nit topp ci seen i ginnaaw foofa rek lañ mën a teg seen tànk donc woote bi jeex na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu moom tëj na lépp alhamdulilah ay waxam wane na ko dundam wane na ko bindam wane na ko Cheikh wax na loolu mu ne képp ku askanal tëbb bi ku dul Cheikh Ibrahima tëbb bi bàyyi la fa delluwaat ci bàyyi teew nañ ci gàmmu kenn di wax ci moom ci njaboot gi la di wax ci Cheikh di wax bi ñu paree dafa laajaat micro bi alhamdulilah mu ne ñu ngi sant yàlla di yëpp Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima mooy taalibe yi mooy kii suñ jógee fii ci moom mooy suñ sëriñ donc moom lépp daf koy delloo ci bàyyi alhamdulilah kon kooku yoonam leer na xam nañu alhamdulilah lan la indi mbooloo nag alhamdulilah lu ne def ciy feeñ waaye njàngale Cheikh lu leer la Cheikh alhamdulilah woote loowul kenn wootewul dara lu mooy jaam la wax te moom loolu wax na ko ci ay waxam ñun mag ñi nettali nañ ñu alhamdulilah wax boo xam ne kenn laaj na ko parce que laaj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu indi alhamdulilah xam nañ li mu indi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu kazalika Cheikh Ibrahima kazalika yow loo indi mais li mu ko tontu moo doy waar xamal na ko ne ñun alhamdulilah suñu lab ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Tidiane radiyallahu Cheikh Ibrahima Niass moom rek moo fi nekk ñun duñ dara donc kii kañ alhamdulilah ay mbiram leer na te dëgg-dëgg ñun loolu alhamdulilah doy na mag ñi nga xam ne fekk nañ leen ñu ànd ak moom loolu doy ñu ci mag ñooñu bañ ànd ak mag ñooñu donc lii alhamdulilah xaw ma ndax war naa ci dugg dama ko wax rek pour yokk ko ci ñu bàyyi quand même alhamdulilah di wax ci Cheikh woote na Cheikh nangam yooyu alhamdulilah Cheikh kenn mësul génnee wala mënul génnee fu mu taxaw ni may nangam ci kàddu ak bind donc yooyu ay sos la nañ bàyyi yooyu lu baaxul alhamdulilah nit la koo xam ne bàyyi rek la am ak njabootam nit la koo xam ne bàyyi rek la xam ak njabootam alhamdulilah noonu nag alhamdulilah ca la nekk ba léegi benn changement mosul am alhamdulilah ba illa yawmi diin loolu mooy am alhamdulilah yàlla saxal ñu ci ñu bokk ci way toppam alhamdulilah ànd ci ak suñu sëriñ excusez-moi Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo alhamdulilah yàlla dimbale ko daay man muy jot càkkutéefam ci Cheikh ñu nit ñu mën di ci am ñu nit aslut alhamdulilah kenn ku nekk rek par rapport ak la nga yelloo waaye ñëpp daal jot seen càkkutéef ci Thierno Ibrahima Diallo yàlla moo ñu ko baaxee rek fii ci Sénégal macha allah loolu bokk na ci gërëm yàlla ak sant yàlla nga xam di la yàlla defalee ci ay ñoñam ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax macha allah di alhamdulilah santaat yàlla beneen yoon xalifa bi alhamdulilah Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass di ko gërëm lool macha allah alhamdulilah di kontaan bu baax ci ay mbiram alhamdulilah donte ñun ñàkk kontaan ci ay mbiram it bàññeeku ko dara macha allah waaye dañuy wax noonu rek ñun taalibe bu ndaw lañ alhamdulilah rabbil alamin di gërëm encore di ñaanal imam bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé Ibrahima macha allah surtout Baye doomu Baye la toujours lammi bi day tudd Ibrahima xëy na Seydi Aliou Cissé mooy Baye Niass alhamdulilah amul benn différence moom mooy ki nga xam ne moo doon buntu Cheikh Ibrahima loxoom tànkam léppam alhamdulilah
loolu rek wane na cër bi mu amoon ci Baye moom lay wax souvent ma ne Seydi Aliou radiyallahu taala kenn gënu ko xam Baye kenn gënu ko bëgg Baye Cheikh Serigne Baye kazalika alhamdulilah Alhaji Modou Zeynab kazalika alhamdulilah Seydi Omar Touré Seydi Abdou Niang alhamdulilah radiyallahu alhamdulilah Thierno Hassan Deme Cheikh Sëñ Daara Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu Cheikh Mahamadou Misri et cetera ak ñeneen ñi kenn gënu leen xam Baye kenn gënu leen bëgg Baye donc ñun su fekkee am nañu ay salaf ñooy suñuy salaf wax dëgg yàlla suñu salaf sa ñi nga xam ne wax dëgg yàlla war nañu royee ci ñoom Cheikh Ibrahima waaye nag àla kulli yàlla ñoom ñooñu ñu xool ci ñoom nañ toppee woon Baye nañ daan dundee Baye kenn ci ñoom mësta woote dara kenn ci ñoom mësta sos dara faydu bi bëri na riir boo xam ne pexe mun nañ ñu ngi ko koy layale am na sax ñuy jóg dee di ay laay alxuraan ak i xadis loolu jaru ko bañ koo def mu teree sonn ci lay moo gënoon donc xoolal mag ñi rek li ñu daan def nga def ko daayira topp dal moom defe naa ne yomb na jarul ay technique jarul ki topp moom topp la rek su la nit ki doyee mat la ci yàlla topp ko référence yi ñu ngi fii soriwul Baye Niass yàggul radiyallahu taala 1975 ak léegi yàggul alhamdulilah ñu bëri ci ñun nag année boobu lañ gën a àddina waaye nag yàggul ay waxam ak i bindam mu ngi fii Baye du sëriñ boo xam ne dañ koy nettali wala gisoo photo bi li mu am ci photo kenn xamul nu mu toll li mu bind kenn xamul nu mu toll alhamdulilah li mu wax ci kaset ndeysaan ñàkk a dégg arab mel ni man terewul nga xam waxu Baye ndax li mu bind yëpp wax na alhamdulilah sëriñ bu mel noonu nag alhamdulilah mënoo ko sosal donc ñun nañu delluwaat ci istixaama ci jàngale Mawlana Chaban ci ñi ma ko war a wax alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax macha allah di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah di sant di gërëm suñu sëriñ Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo di ñaan yàlla mu yaatalal ko daay man wéral ay cëram yokk ko zaahiran mu baatinan alhamdulilah barkeel njabootam xisiyanu maanaam ñu nit yàlla dimbale ñu bokk ci way toppam ndax kat bu lu yàlla bëri na ñuy ànd ak moom seeruñu sax njàngale yàlla nañu yàlla dimbale suturaal bi ba ñu bokk ci way toppam te yàlla nangul ñu suñu nangulee ci moom rek amul sikk ne nangulee la ñu ci Mawlana Cheikh Xeyri alhamdulilah di ñaanal sëriñam Cheikh alhamdulilah yàlla guddal fanam wéral ay cëram barkeel liggéeyam projet mi yëpp alhamdulilah faydu bi rek moo tax yàlla may ko ci réussite na mu ko bëggee bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla def jamaahir xayri alhamdulilah mu nekk ndollukaay bu mag a mag a mag bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te kenn bu ñu ci ëppalee suñu sëriñ ñu nit kenn bu ñu ëppalee ci suñu sëriñ bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du nag ñeneen ñi bu ñu am ñëpp am ba doyal rek kenn ku nekk ci sa xadru mbëggeel ak dëggu incha allah yàlla dina la jox sa cër jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di tëj nag di gërëm jamaa bi nga xam ne ñoom lañu àndal ci liggéey bi di jamaa bi nga xam ne ñooy jamaa si Kambaaw nga xam ne ñu ngi góorgóorlu bu dégg bëccëg bi ñu jàppale ci liggéey bi yàlla fay leen baax kenn ko def ci ñoom la nga def yàlla xam na ko alhamdulilah yàlla fay la baax ful ko ba mu yaatoo yaatu barkeel sa njaboot jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika lillahi bi azizin alhamdulilah wa axirina wa naan alhamdulilahi rabbil alamin yàq-yàq yi du ñàkk ñun ndongo bu ndaw lañ waaye ngeen jéggal ñu rek alhamdulilah lii xadis boo wax rek innamal a'maalu binniyaati waxaat fenn bi baytul muslim wala amal yéene yi mu ngi ci jëf yi yéene bi sax moo gën a màgg jëf bi yéene bi daal mooy seddoo tuuti bi ñu am macha allah donc ngeen jàppee ko noonu alhamdulilah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam